jii di Baxdaat ginnaaw bu ma la nuyoo ma ñëwati rek siyaar la jox la sa wàcc waaye yéeg gën a kawe di ñëw di leeral damay leeral ci vidéo bi génn bërki démb man ba may def sama vidéo ak ba may wax ne bu Macky Sall demul élection damay bàyyi Benno Bokk Yaakaar ñu bëree ngi may seetaan tàggu naa leen waxtaan naa ñoom man fëkk yóbbuwuma ji di Baxdaat kayit ba may ànd ak Macky Sall boobu ñu bëri dañ ko doon daw di ko alaama ndiir bàjjo man xaalis dugaluma ci politique man dama judd mbonaat laa dama judd dëppoo sama kël man à l'âge de 6 ans laa lamb sama doq gi gis ci or lamb sama nopp bi gis ci or di jéeg bu ñeme milieu ñemew naaj ñaq rek dunde di jàmbaari fakk tëdd man fëkk yóbbaalewuma man ba may def sama vidéo ne Macky Sall ne kenn du ma tànnal man Macky Sall demut maa moom sama bopp ku ma neex lay choisir loolu maa ko wax te am naa ci priorité morale Amadou Ba du sama candidat mais néewuma kenn mooy sama candidat rek man Macky Sall dama ko gis bëgg ko te yàlla tax ñu ànd maag moom muy bay may radu may taaja boon muy àll yi boobu metti na lool 4x4 yaa ngi dàq millions yaa ngi fettax passeport diplomatique yi bii sëñ Cheikh Bakke Gaynde Fall ma dañu woon ngor ku ko jaay danga ko amul man sama sang bi duma ko jaay ku yàlla bind mënoo ko jënd ku yàlla bind nag lay wax mënoo jënd sama sang Macky Sall sama xarita sama càmmiña sama lépp tey jii ma bàyyee Benno Bokk Yaakaar laa ko gën a jàpp kenn du ma sa dégg ci àddina ma wax Macky Sall lu wax bu ñaaw wala leneen te it ku ko wax xëy wax ko bu ngoon jotee ma defante ko yow mais maa moom sama bopp ci wàllu politique jàkkay labbe la bu guddee ku ne dangay taal sa sondeel man maay choisir sama bopp choisiruma nag dama ne Amadou Ba du sama candidat ñii choisir kii ni Abun Jonn kii ne Aly Ngouille Ndiaye kii ne Birima Mangara seen choix bopp la ñoom moom seen bopp am nañ ci priorité morale mais man tànnuma kenn ne mooy sama candidat tànn guma parce que man du ma tricher te bu ma xasee ne waaw duutuma ni déet mukk su ma xasee ni diw mii mooy sama candidat 2024 faatu képp moo koy dindi ci man kon moo tax samay mbir toujours dama koy teylu ndax tànnkatu daal toujours cerax lay mujje man Macky Sall sama xarita jàppewuma ko woon président sama frère la addina bépp koo wax fii ne bu ma ne ba ci démissionné gii ma démissionné Benno Bokk Yaakaar ñu bëri dañuy wax Soore Dieng daa bëgg Macky Sall bu ci kenn dugg ñu bëri loolu lan wax dafa bëgg Macky Sall bu ci kenn dugg bëgg naa ko nag Sall ngaari lam tooro mais bëgg naa sama bopp ndax politique jàkkay làbbe la guddee ku ne dangay taal sam sondeel tey dootuma sacrifice sama bopp jii di Baxdaat déedéet dootuma sacrifice sama bopp man ñëpp te bu cër jotee ñu sànnil ma fële politique ma pour xaalis politique ma pour dal ba may riis booba jéeg ju bëri fii riisu à l'âge de 6 ans laa lamb sama dox gis ci or ak sama nopp bi juróom benn at laa am sama waajuru jigéen génn àddina sama rakk yaayam ma yar lu nit di sol ci àddina solal na ma ko lu nit di takk-takkal na ma ko ñu si buri jigéen ko day sama maam bi mu dem gilee day dañal bi mu ñëw doon ko togg sama sangam gi dafa foor du ma ko jaay ku yàlla bind barke Cheikh Abdoulaye Mbacké mi may yaakaar kenn mënuma jënd ku may àndal ci ngor ak fulla ak fayda ak jom lay àndeeg yow lu loolu jeexee sero Fat Diané nag man xamu ni woon Amadou xamu diggante Fat Diané ak Amadou Ba xamu ca dara bu fa am wax yoo xam ne man bu ma ca kenn dugal man xaw ma Amadou Ba relation Amadou Ba ak Fat Diané ñuy xarit ak ñuy càmm loolu sama yoon newut man dama bàyyi Benno Bokk Yaakaar laa wax ne bàyyi naa Macky Sall bàyyi na am naa ci priorité morale mais di wax Fat Diané moo tax ñu bañ Amadou Ba loolu amul nag bu caaxaan demee dëkk des loolu amul man dama bàyyi Benno Bokk Yaakaar ci boppam laa bàyyi te yàgg naa ci waxtaan ak nit waa yàgg naa ko wax ay nit man Macky Sall laa doon topp
àddina bépp xam ne man dama ko bëgg jàppe wu ma ko woon président càmmiñ laa ko jàppe te tey laa ko gën a jàppe nit du dégg ci sama lam mi ma wax ko wax gu ñaaw ak lu ma mën a dem ak ku ma mën a àndal doo dégg ma wax Macky Sall dara ànduma ak Amadou Ba ànduma ak Aly Ngouille Ndiaye ànduma ak Boun Abdallah Dionne ànduma ak Birima Mangara ànduma ak ci ñoom kenn kama war a àndal bëgg a ànd ak moom bu wax ko jotee danaa ko wax man gaynde laa man duma ragal awma tiitukaay amu lu may tiit amu lu may ragal waaye dama bëgg bu wax jotee rek nañ ko tàj ci table yàggoo de Fat Diané tax ñu bañ Amadou Ba loolu amul tey amul ëllëg man xaw ma diggante Amadou Ba ak Fat Diané xamu ca tous keneen ku am sa rendre compte booy rendre nit na nga rendre koog moom man bu ma bëggee wax Fat Diané dara dama koy wax direct man du ma jëw du ma adduna bépp xam ne du ma jëw man du ma worte du ma rambaaj dama bàyyil sama bopp Benno Bokk Yaakaar maa moom sama bopp waaye néew ma Fat Diané tax keneen a tax que choisir Boun Abdallah Dionne xam na la tax mu choisir que choisir Aly Ngouille Ndiaye xam na la tax mu choisir que choisir Birima Mangara am na ci priorité morale xam na la tax mu choisir ko mais Soda Dieng déggu leen mu ne kenn la choisir parce que man du ma daw saala yaay ndeer te du ma arrière booba duggee ci Macky Sall xaalis bu ne tegal nan ma ko oto bu ne dig nan ma ko lu ne wax nan ma ko dama lànk sama ngor du ma ko jaay ku yàlla bind kenn mënu koo jënd man du ma taseeg Daouda Dieng yomal xiyam di capal-capali bant xaalisu politique jaralu ma ko addina jaralu ma ko du ma jaay sama ngor ku yàlla bind sama yoon néew ci diggante Fat Diané ak Amadou Ba waaw ku bàyyi nag fekk na nga ñal dem seet ka la neex nga àndal dem nga ne diw mi laa bëgg a àndal naa àndal waaye Fat Diané tax ñu bañ Amadou Ba déedéet loolu moom amul yàlla rek a tax may wax amul lii daal la amoon ne naa ko leeral man daal mama waxoon ne ñu bëri na leen màggal Touba jàllee danaa def déclaration bàyyi Benno Bokk Yaakaar ba Macky Sall ne demut loolu laa ñaloon lii man duma daw saala yaay coppati damay liggéey di daan sama doole def ma politique métier parce que politique boo ko defee métier da nga fen da nga wor da nga rambaat da nga si wooru te ku yàlla bind mënut am ma si wooru lambar yu ma ci bureau yi kenn ku yàlla bind Aly Ngouille Ndiaye xaw ma Amadou Ba xaw ma Boun Abdallah Dionne xaw ma ñu bëri xamuñu ma parce que duñu ma xam lay tax ñu di ma xam jombale naa ko sa bopp mar du ma taxa naan poti tax ubbite robinet yi lay saam nit du dégg ci sama lamiñ wii ma génne ko di wax Macky Sall den déedéet jomb naa ko nag mu ki dem bi mu ñëwee Touba donc na nit ñi dégg li muy gàtt ban ko ne Soda Dieng nga ne dafa taxaw nuyoo man dem jàmmante man loolu moo ma gënal milliard jaayu ma sama deret duma ko jaay tey duma ko jaay ëllëg sama ñaari maam yëpp Dieng lan sant xalaatuma ko mais Fat Diané tax ñu bañ Amadou Ba loolu moom amut waaw ku ko bëgg a waxit nga jàkkaarloo télé yeeg rajo yeeg yëpp waxal ko sa bopp ne diw mi moo tax nangam mais déedéet man kenn du taf samay photo tafat di wax naan Fat Diané nangam anduma teeg ñii ñu taf kenn nag laaj ci àndul pour muy leer waaw bu wax jotee nag danaa wax man ku ne xam nga ni man gaynde laa aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal te du ma tiit bu wax jotee rek danaa wax waaw ba ma waree wax naa daal ni génn naa Benno Bokk Yaakaar waaw waaye niwu ma kenn Fat Diané tax lii keneen nit ku waxit xëy na yow sa am looy wax jëlal say responsabilité waxal ko sa bopp mais buy ne ala lii ne Fat Diané tax ñii nii déedéet loolu amul loolu rek laa doon leeral nag Djily Bagdad nekkal ci jàmm sama doom ju góor ji